wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada sayidina wa mawlana muhammadin annabiyul ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. mbokk jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaan ci yàlla mu nangul nu ta nangul leen, di leen siyaare bu baax ci weer wi ñuy doog a dugg. gannaaw bu nu sante sunu boroom cant koo xam ne du doy mukk, lanu ca def lanu ca man teg ko foofu, bu ëllëgee ñu ñëw jëlaat ko wëy ba soob yàlla. moom moo yeyoo loolu ci noonu wala lu ko ëpp. mooy sunu démb, mooy sunu tey, te insha allahu mooy doon sunu ëllëg moom sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. cër boo ko jox doyut, war moo joo ko jox doyut, topp goo ko topp doyut moom suñu borom. waaye du nu fàtte mukk ndawam li nga xam ne moo ko doy, ndax ku toll ni yàlla ku ko doy kooku ëpp nga fàtte. Sayyidina Muhammad moo doy yàlla salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. mu tànn ko ci ñu bari, yónni ko ci jamono ju jafe, muy jóg ko daanu ak yónnent ba yàlla taw feexal ko, boole ko ak saxaaba yu jàmbaare ñu taxawal lislaam ji doog fay jóge dem wuy ji seen borom. lislaam boobi fa ko yonente bi bàyyi woon ak saxaabaam ay maga ko fa jële di ko awante. ku sa mission jeex nga dem keneen jël ba suñ jonni tey jii. mag ñooñu ñépp nga xam ne ci yonente bi lañ tàmbalee, amel nañ leen njukkal, ndax bu du toon ak ñoom duñ jot ci alxuraan ba di ko bay xam lu ca ne, duñ xam lu yàlla bëgg ba di ko jéem a def. kon yàlla na leen yàlla dolli tawfeex, yàlla na yàlla yokk seen leer, yàlla na leen yàlla fay lu ëpp lu kawe seen njort. mbokk yi, ajjumay tey jii mooy ñaareelu fan ci weeru rajab, ndax ci ñi ëpp rawatina ci Sénégal ak réew yi ko wër, alxames mooy seen benn fan. fee ca penku nag ñoom àllarba lañ tàmbali woon, réew yi ca penku. waaye ñun dañuy jàpp ne kon tey la ñaari fan ci weeru rajab. weer woowu nag mbokk yi bu duggee jar na la mag ñi daan def ba rajo yombagut yéene. weer woowu jar na yéene, war ay ndënd di wër di ko yéene, déglu leen jàmm la rajab dugg na, di ko yéene ndax nit ñi yéeg ko. waxoon nañ ne sunu boroom mi bind jamono moo ne weer fa yàlla fukk la ak yaar, waaye am na ci yent yu ñu warmaal. ku ko warmaal? yàlla. mbokk yi lu yàlla warmaal ku ne xam na ne loola ku ca taq, ku la ci gën a taq moo la ëpp warma. kon war na noo fexe ba taq ci ripp ci yent weer yu ñu warmaal yi. diggiw tabaski, aw tabaski, aw tamxarit ak ndeyu koor mooy yent weer yi nga xam ne yàlla mi bind jamono bind lépp moom moo ne weer fa yàlla, at fa yàlla fukki weer la ak yaar, waaye am nañ ci yent yu ñu warmaal. yee ñu warmaal ñëdul ay jullit sax buñ masaan di jàppante ak jullit yi, bu weeri benn ci yooyu duggee dañ leen di may ñu wér seeni ngànnaay ba weer yi jàll. ndax warma yàlla lu mu warmaal mu am warma, yàlla moo warmaal weer yi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. weer yooyu mooy menn mag tënk na ko ci wenn way: zu xidatin zu hijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul hurumi. su xidatin su hijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul hurumi. weer yi ñu warmaal lan la warmay weer yi di tekki, ak lan ban njëkkante moo ci war a am ci diggante jullit yi ñu ne ma yàlla. weer yi sunu borom nee na def ci lu baax moo gën def ko ci weneen weer, def ci lu bon moo yées def ko ci weneen weer. kon li waa jamonoy wax bonus. kon weer wii di doog a am ñaari fan tey ba kere muy jeex, boo ci defee ci lu baax lañ la ci doon fay, boo ko defee ci weneen weer dañ la koy multiplier ay yoon yàlla rekk xam nu muy toll. kon weeru bonus la. bonus ku ne xam na ko, rawatina kuy jënd crédit ku am téléphone. bonus rajab weeru bonus la, ci la julli yi gën a duun,
ci la koor gi gën a doon ci la saraxa yi ak jëf yu baax yi gën a doon weeru bonus la. loolu moo tax ma ne jar na bokk na ci weer yi nga xam ne jar na takk di yéene pour nit ñi xam ne kat ñi ngi ci weer woo xam ne yu baax ya nga daan def ci yeneen weer lañ la ca doon dencal ci tuyaabo dañ koy ful ba doo xam nu muy toll. loolu yàlla mi bind jamono def at muy fukki weer ak yaar moo ci wut yenti weer yu ñu wormaal yenti weer yi ñetti yu sos waaye benn baa nga fële loolu la yàlla loolu moo soob yàlla. firiwut na weer yi ci des baaxuñu kay jullit moom li mu war a teg bëtam mooy ndigal yàlla yi ak i tereem foo toll sa giirug dund da ngaa war di ne ci ndigal yàlla yi waaye di wattandi ko ay tereem waaye nag yàlla bu la yéenee jàmm ba ne la weer a ngi woo xam ne loo ci def ci lu baax danaa la ci fay lu ëpp la ma doon fay ci weer yi ko jiitu loolu ndimbal la mbokk yi ndimbal la moo gënoon mu ne cell rek. mënoon naa ne cel rek du ñu wax weer yi ñaata la ak weer yi ci gën a yomba am tuyaaba ju bari waaye nag dañu koo wax kon moo ne xamal yàlla jàmm la nu bëggal wut na àjjana dig am ñum ko dig wut feneen am ñum ko dig waaye bu ko sañoon moom wóor na ma ne bu ko sañoon fee kenn du fa dem geneen kër ga ndax moo ñu gën a yërëm ci sunu waajur yi moo ñu gën a bëgg ku ñuy bëgg loolu moo tax mu bind nu te kenn ci ñun deful dara ci lañ koy bind wàcce nu fii du ñu dundal sant ñu loo xam ne bu ñu ko defee mu tuyaabool ñu te suñu yoon nekku ci defuñ ci dara lépp coobareem la kon ñi nga xam ne nag ñi ngi dugg ñi nga xam ne yàlla dogal na ñuy dem ci internet bi rawatina ci Facebook bi jamono jii bi weeru rajab duggee seetlu ngeen am na ci genn xasida gu gàtt goo xam ne fukki woo nga yaar la Sëñ Tuubaa moo ko taalif xasida googu foo tourné ci Facebook bi maanaam gis ko fa muy yawmul xamiisi fi rajab Sëñ Tuubaa moo ko bind na xasida yu bari ci rajab daanaka bis bu nekk amal na ko ak xasida ak yeneeni mbind yum ci def loolu yëpp di firndeel di gën a fésal mbaax gi nga xam ne sunu borom moo ko def ci weeru rajab xasida googu mbokk yi waajaloon naa xutba bi ma naroon a jàng tey ba noppi waaye bi ma gisee xasida gi dama ne damay teg fee xutba bi te waxtaan ci xasida gi ndax xasida gi mbokk yi bu fekkoon lii dong la fi Sëñ Tuubaa bàyyi dana jar nekk murit bu fekkee nangu nga koo topp nag laa wax bañ a nekk murit bañ a nekk koo xam ne dafa sëlmoo ak muritam ak murit dee su ko sëlmoo da nga koy naan mu dugg ci sa deret da nga koy naan bu fekkoon xasida gi dong la fi bàyyi boo nekkee murit te sag murit di dëggu murit gu dëggu mooy koo xam ne la muy wuyoo da koo nuru kooku moom murit gu dëggu ku am saadixiyatu mooy koo xam ne ak bëggam yàlla wér na du def lenn lu naqari yàlla ndax bëggul lu ko naqari lenn loo xam ne yàllaa ko santaane du ci sàggan kooku mooy ki nga xam ne ak saadixiyatoom dëgg la ci xasida gi mbokk yi fukki wela ak ñaar lépp lu jaroon a wax ci lu baax Sëñ Tuubaa wax na ko ci lu jar a digle ne ko ci nee naa la bu fekkoon lii dong la nu bàyyeel maanaam boo ko toppee ca ñuy dugg àjjana bu ëllëgee ngay bokk nañ déglu bu baax nañ ko teewlu bu baax ni mu ko waxee moom ab dénkaane la ko tudde waaye mi ngi ko jëmale ci ñi aju ci moom nee na yéen ñi aju ci man bu leen sàggane seen yett yi seen imaan ak seen islaam ak seen ihsaan lan moo des ci diine lislaam diine lislaam buñ ci limee imaan islaam ihsaan lu ca des dara Sëñ Tuubaa nee na bu leen caaxaane seenug imaan ak seenug islaam ak seenug ihsaan yaa mutaalliquuna kuunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin bu leen caaxaane seen yett yi seen imaan ak seen islaam ak seen ihsaan mu ne dénkaane bi yéen a tax ma bind ko yéen a tax yéen ñi aju ci man yéen a tax ma bind ko na ngeen ko jël
da ngeen ko fonk na leen di jege ngeen di ci delloo ko delluwaat te ngeen fexe ba di jëfe dénkaane bi waaye déglul fa mu ko tàmbalee nee na téere bi yàlla bii na ngeen ko jàng te jéem a xam li ci nekk te jëfe ko boobu jullit man moo ko gën ku jàng alxuraan di ko jéem a dégg te loo ci dégg nga di ko jëfe kan moo la gën kenn gënu la kookoy murit saadix mooy kooku ki jàng alxuraan di ko dégg te di ko jëfe dëkkal Chine nekk chinois wala nga dëkk feneen fu la neex waaye yaa di murit na ngeen di jàng alxuraan te di ko jëfe waajaxtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluuha waqra'u alfasiha yaani alquran attanzil kitaabullahi alaziz na ngeen di jàng téereb yàlla bi mumtasiliina kullama bihi amar rabbukum alladi hadaakum wa amar néewul rek dee leen ko wàcce yem ci de waxut loolu wàcce ko rek yem ci waxu ko dee leen ko jàng te di ko jëfe nag ku ko wax dégg boo déggul laay bi doo xam boo xamul laay bi wax doo ko mën a jëfe na ngeen di jàng alxuraan yàlla ji te di ko jëfe mumtasiliina la wax mumtasiliina imtisaalul awaamiri wajtinaabu nawaahi mumtasiliina kullama bihi amar lu ngeen ci gis ci lu yàlla digle rek na ngeen ko def lu ngeen ci gis ci yàlla tere na ngeen ko bàyyi ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum alladi hada zawi nuha nim santaane ñu jéem a xam le ci alxuraan te jëfe ko noonu la ñu bàyyiloo xel ñu xam li yàlla tere ñu di ko sori te di ko gën di sori mbokk yi lii ku ko maanaam foo mën a fore lii ak koo mën a doon bu fekkee yàlla yitteel na la bul toppatoo sax ki ko bind ndax dëgg mbokk yi du dëggu kenn dëggu gu yàlla te lii ay dëgg kese la ku ko man di jël dégg ko jëfandikoo ko boo ëllëgee kenn du la jiitu àjjana te àjjana mooy daray mooy dayob teraanga faatu dugg àjjana mooy dayob teraanga mbokk yi kër goo xam ne mbooleem li ñuy jàmbat ci suñ kër yi amu fa du tilim bañ di ko defaraat du fagg du màggat bañ di ko tabaxaat amul courant bu ñuy fay amul ndox mu ñuy fay danga naan faaxa rek nekk ci sa jàmmi guddi jàmmi bëccëg jàmm joo xam ne dara du ko rax foofaay àjjana topp ndigal nangoo bàyyi tere moo fay yóbbu nit Sëñ Tuubaa nee na xudul xalaala ma ngay jëm nag ca liy yombal nit yoonu baax mbokk yi nit ki boroom xam-xam yépp maase nañ ca ne nit ki lu mu lekk lu mel noonu lay def bu fexee ba la muy dunde lew lu baax rek lay def du mën a def lu bon lu baax rek bu fekkee la muy dunde dafa araam du mën a def lu baax de yaram waaye diis tànk ba diis xel ma diis bu bëggoon def lu baax it da koy fàtte lu bon rek lu bon daa mel ni woto bu ñu def essence bu ñu rax benn day yàq moteur te it essence bi boo ko defee ci moteur bu dee bu ñu rax booy dawal woto ba day xëcc nguur ga du neex chauffeur yi ñoo ma gën a xam loolu am na essence bu ñuy jaay ci gannaaw sayaan yi yomb na lool waaye boo ko defee sa woto booy dawal day xëcc nii ngay def da ngay mel ni mag mu ñuy joow te day yàq sa moteur mook alal ju mook dundeelu xaraam ñooyam boo dundeelu xaraam doo sawar mukk ci def lu baax parce que sab essence baaxut essence bi nga def sa wata moo baaxut Sëñ Tuubaa nee na xusul xalaala watrukul xaraama wal tatlubu bil wara'il maraama mu tekk nag koo gis mu xëy sol yéreem këppoom laa fa am di waaxu am na lu muy wuti Sëñ Tuubaa nee na boo koy wut na nga ci boole sàmm lépp looy wuti na nga ko wut ci sàmm mooy lan sàmm mooy nga sàmm sa juróom-ñaari cër yi ci def lu bon sàmmal sa gët yi sàmmal sa nopp yi sàmmal sa làmmiñ wi sàmmal sa yoxo yi sàmmal sa tànk yi sàmmal sa biir bi sàmmal sa pay mi yii mooy juróom-ñaari cër yi fàggu jëf fu waaye dugg ëllëg loo def ci benn cër yi moo la fa dugal Sëñ Tuubaa nee nañ sàmm suñu cër yi lekk loo nañu kon lu lew
waaye sàmmuloo nañu sunu cër yi. Sëñ Tuubaa nee na man akala alxalaala arda rabba amma alxaraama fa huwa yurdil xibba. kuy lekk lu lew yaa ngi jaar ci yoonu gërëmloo sa borom, ndax yàlla bëgg lu lew. alkasbul xalaal yàlla moo ko santaane te mooy tax jaamu yàlla yomb la, jaamu yàlla ci nga am ngërëmul yàlla. waaye nee na kay lekk lu araam li iblis lay gërëmloo. iblis ku ne xam na ne kuréelu iblis ku ne xam na fañ jëm, duñ am ngërëm fii duñ ko am ëllëg. yàlla musal ci boobu kuréel. ma ngay wéy yaa ayyuhal ubaadu ruumu bi tuqaa karama baaxin jaada karama baaxin jaazibin sal irtiqa nee na ay yéen jaami yàlla yi na ngeen sax na ngeen sàkku ci ragal yàlla teraanga yàlla. teraanga yàlla nee na ku ko bëgg ci yéen na ko sàkkoo ci ragal yàlla. gis nga ragal yàlla, topp yàlla, moytu lu bon, fàggu yu wu lew. gis nga yii rek la digle. jàng alxuraan te jéem koo xam te di ko jëfe. mbokk yi lii ku demoon ba ca àll ba nga ne fa cundum yow doo nga ak sa benn néeg di def lii bu ëllëgee ku la njëkk a faatu ku la njëkk a dugg àjjana dalaa njëkk a faatu. ndax loolu la yàlla wax. loolu la yàlla wax ñii topp ndigalul yàlla te yàlla nangu leen ñooy dugg àjjana bu ëllëgee ña ca des feneen lañ jëm wala yaasu billaahi. mu teg ca nag lu am solo mu ne safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg dugg àjjana bu ëllëgee te nangu ñoo jaamu yàlla fii nee na ñoom la ñuy wooye as-sufahaa. safihi mooy ku dese safihi mooy koo xam ne ay nagam naan si wuñu, kooku mooy safi. Sëñ Tuubaa nee na nax sa bopp weesuwut yaakaar àjjana ëllëg te nangoo jaamu yàlla fii. safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. leneen loo mën a nekk boo ci bëliwul jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na duñ la nangul. faada alladi xabila lil xayraati bi tawbatin min jumlatil xasaraati. kon ma ngay soññee foofa ci tuub fu mu waxee rek boole ci tuub, ndax tuub mooy fóot ci ay yére léeg-léeg maanaam poussière bi ak ngelaw leeg yooyu ak ñàq wi dañuy tilimal yére yi. loo civilisé loo ñàkk loo ñàq léeg-léeg sa yére da nga ko jël fóot. loolu mooy loolu foofu la taxawaayu tuub taxaw ci suñ dund gi. tuub lu mat a bari la waaye wax na nag ne yaa ayyuhal juhaalu am na ñoo xam ne juhaal la leen tudd mooy ñu réer. yaa ayyuhal juhaalu fal taallamu faraa'id al a'yaani wal tastaslimu. ñi nga xam ne jotuñoo jàng xamaguñu fa ñuy teg seen tànk nee na nañ jàng diine. Sëñ Tuubaa ko fonkoon jàng la ba àgg ci lool sax lool. waaw am na defe naa mas naa ko fay nettali gore guñ ko masaana nuyoole dana ko laaj ndax yaa ngi jàng foo toll bu ko waxee mu tariloo koo saar bu noppee muut lu mu tekki loxoom mu neexal ko. am na benn benn sëy boo xam ne ci mbokk yi la bañ ko takkee wax ko gannaaw bi muy laaj ñoom fuñ mujj diw ak diw fuñ mujj dañ leen a maye woon ñu ne ko moom kat yàlla dafa gàntu. mu ne ndax am nañ doom ñu ne ko am na doom de bu doon góor de mat naa dal. waaye Sëñ Tuubaa daa mel ni ku tiit ne ko bi mu dee jigéen da ngeen ko dul dalal daa di yónnee nañ ma ko jëlali. bañ ko ëndee mu dalal ko ci loxoom bu selli ba noppi boole ko jàngal. mbokk yi murit bu dee sàggane xam-xam xamut boppam xamut fu muy teg tànkam. te noonu la ko diine lislaam santaane. diine lislaam joxul kenn ngànt ci bañ a xam bañ a jàng joxu ko kenn ngànt. saa baay jàngalu maag fañ ma doon yare dañ doon liggéeyloo loolu lépp du ngànt, ndax du lu ne ci yow lépp dañ koy def ci yow. ña la yaroon am na loo xam defuñ ko yow te ba nga doonee mag xam ne mënoo ko ñàkk fex nga mu ne ci yow. kon jàngum diine war na cee bokk. kon neen yaa ayyuhal juhaalu
yéen ñi réere seen diine fal taallamu faraid al ayaani wala tas na ngeen jàng seen faratay jëmm mooy lii tax nga mën a jaamu yàlla ndax kenn du ko defal kenn ku ne yaa ko defal sa bopp radiyallahu anhu rumtu lakum saadata daarayni bi man xamaani anil aarayni maa ngi leen di sakkul ci yàlla tex ak ñaari kër yi ci yàlla moom nga xam ne moo ñu aar maa ngi leen di jéggulul waaye maa ngi leen di sant ni ngeen fonk jéggulu di jéggulu yàlla maanaam sa mbubb mi da ko faral di fóot bul bàyyi rek muy dem waaye mbokk yi boo déggee ni ko sëñ bi doon lime jullit wërta am jot bu ma waxee jullit ñépp a ngi ca biir murit ma nga ca biir koo xam ne war ngaa jàng alxuraan war nga koo dégg war nga koo jëfe waroo am ci sa waxtu lu des looy def leneen war ngaa tuub dellu ci yàlla foo toll war ngaa fexe ba la ngay dunde mu lew mbokk yi kii amul jot lii leenu yàlla sant sëñ Tuubaa lii leenu fàttali lii leenu dénk ñun ñi aju ci moom di ko tuddoo lii leenu dénk kon yàlla na yàlla dimbale ba nu mën ci tënk allahumma amin alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala mbokk yi dafa mel ni lii nu sëñ bi doon fàttali ci xasidaam gu gàtt gi dafa mel ni jamono ji mu ñëwee la gën a baax ndax nee naa leen dugg nañu weer waxam ne ñaari fan dong lañ ci amagun te lum gàtt gàtt dana am dana mat ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon dese nañ ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yoo xam ne lépp lu baax loo ci def boo ko defoon ci weneen weer dañ la koy fulal ful mooy ñu multiplier ko kon loolu lu jar a xam la jëf yu baax yi kon nañ jàpp ne naafilay guddi yi naafilay yoor yi wàcce yi ñuy wàcce alxuraan sarax yi ñuy saraxe jëf yu baax yi ñuy def mbokk gi ñuy dundal rafetal gi ñuy rafetal ci penc mi yooyu yépp dañ koy ful ci weer wi ñu dugg ñaari fan jàll dese nañ 27 jours ñaar fukki fan ak juróom-ñaar loolu occasion la boo xam ne ku ne war na koo xam bala moo jàll ndax mbokk yi nit ki du dusul lay jekk boppam léegi la ngay def sa xel du ca ne te bu ci sa xel nekkut ak teewlu mënatu faa ne bu dee lu mel ni julli teewlu boo ko defut moom daanaka sa julli moom la yàlla xam doy na yeneen jaamu yàlla yi nga xam ne laajul genn teewlu gi teewlu baax na ci ndax teewlu même bu dee koor teewlu mooy tax maanaam say kii di néew say yooyu ngay def nga xam day yàq sa koor boo teewloo koor gi nga nekk nga xam ne da nga yëg ne man damaa woor ana saayim jooju yonente boo xam ne boo wooree koo romb mu lay tooñ ne ko ana saayim bokk na ci li ñu rajo di fàttali it weeru mag woow yi suñ diggante ak moom ñaari weer dong nga fi dox bu rajab jeexee saxbaan mooy dugg bu saxbaan jeexee weeru koor yi ñëw moom itam léppam di bénéfice mbokk yi ñun bu nu xamoon li nu yàlla defal ak nim nu bëgge kon lenn lu yàllay tere duñ ko jege te li muy santaare duñ ci doyal ndax jàmm rekk la nu bëggal rikk waaye nan dolli sunu góorgóorlu weesu ñuy déglu mag ñu baax ñi ñuy déglu sëriñ si ku ne xam na ne sëriñ bii 1927 la fi jóge waaye wax jii kenn mënatut a wax lu gën a farata lii mu wax te 27 la fi jóge 27 ba léegi teguñu ko bët waaye gis nga wax jii mu bind bàyyi fi yàlla rek la ñu fàttali lu ñuy jural ngërëmul yàlla rek la ñu fàttali dundee lu lew la ñu fàttali fexe ba dégg alxuraan te di ko jëfe loolu mooy lislaam fexe ba mooy ci sa ñett yii sa imaan ak sa islaam ak sa ihsaan loolu la dénkaane bi di maanaam kon fi ne wax ji buur na wax ji mënoon naa buur ñu yem ci te jël lii def ko yóbbal saa soo xëyee nga teg ci sa bët di fexe ba dëppale ko ak say jëf mbokk yi yàlla na yàlla boole ci ñii boole ñaar yii muy dégg ak topp
as-sam'u wa taa loolu moo am solo kii wax nag mbokk yi kuy wax tey wax yàlla nee na yonente bi nee na nit ku baax ki nee na mbokk yi kooka mënatu la tuuti bu tuutay la muy wax tuutiwut kon ñun xañ na daway dinañ waaye li ñuy wax lu rëy la de lii ku ko déglu te dégg ko da nga am ndam bu ëllëgee te yaakaar naa ndam dong la ñëpp bëgg rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin